ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi balu xaq di baalit ñëpp xaq di ñaan yàlla suñu boroom yàlla nañ jéggal suñu bàkkaar yépp yu njëkk ak yu mujj yu ñu xam ak yu ñu xamul. at mii ñu dugg muy atum 2026 yàlla na nekk atum jàmm. yàlla nañ ci yokk ci suñu diine yokk ci suñu yaram yokk ci suñu lépp. yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def. rëcc-rëcc yi ñu amoon ci 2025 bi yàlla na suñu borom jéggal ñu ko. ñi faatu ni leen ñaanale yàlla na yàlla nangu ñaan gi ñu leen ñaanal ñépp yàlla na yàlla teer leen ca xayaatul barsaqiya yàlla na yàlla teeru leen ci. ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di ñaanal imaam yi jiital ci niñ koy waxe Mouhamadou Ndiaye ak Alaaji Fall ñooñu nga xam ne ñoo jiite diini ji di ñaanal it ci dëkk bi chef de village muy Ibrahima yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar ndax it dëkk bu toll nii ñu daje ñu ne yaa ñu doy loolu ku ñu ko wax na la ñépp ñaanal kon Ibrahima yàlla na yàlla jàppale la. bu ko defee it suñu sëriñ yi nga xam ne ñun moom lañu gëm li ñuy séentu ci ñoom yàlla na suñu borom defal leen ko. yéen ñëpp nag ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal tant bii xam ngeen ko muy sëñ Ibre mii muy sëñ Ndaam mii nga xam ne moom yaakaar naa ne xaw ma ban dëkk waaye duy songu mënuñ koo fay barki sëñ Touba sëñ Ndaam mii duy songu mënuñu koo fay waaye sëñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga sut sa waajur aw fan te dese barke bi te it la ma genn góor waxoon ne ma nit moom ak julli la lañ lay biral mbaa ñu yàllu la waaye sëñ Ndaam yal na yàlla yàggal la fi yow ak waa Daaru Lo gépp nag ak sëñ Moodu mii nga xam ne niñ ko waxee doomu dëkk bi la te di ko taxawee di ko wax di ko waxee yal na yàlla yàggal la fi ñii mënuñu leen di ñàkk di leen ñaanal ndax suñuy sak lañu ndax fi mu ne kuy dund nu la neex mën na koo dundee waaye soo faatoo dana am ñu ñu woo loolu am na lu tax kon yàlla na yàlla yàggal leen ñu teg ci it monsieur le maire mii délégué muy Ibra chef de village ne dafa am lu mu fàtte woon ci yow ci école bi muy miir bi wax dëgg yàlla am man léeg-léeg ma koy wax Pape Gissé sama doom la dama naan ko man su fekkoon dañuy wax Demba man dama naan à vie loolu nag man la concerné ah keneen sama yoon nekku ci ah man fi mu ne fi ma jëm dama ko ñeme kenn dundaluma mais lu ma gis dama koy wax Pape yaakaar naa yàgg naa la ko wax de mais dama ne la bu doon maay bal à vie laay def mais sañ naa ko kon yàlla na yàlla defal la jàmm Demba waaw yàlla na yàlla defal la jàmm yow ak ñi nga àndal ñépp nag waaw loolu mënuñu ko ñàkk a wax ndax ni ko Abdoulaye ku dul sant ah dégg nga ñaari li mu wax ñaari salle de classe loo xam ne mbaar la woon mais am réew suñu jàngul mënul développer il faut ñu waxante li nekk ñun ba juddoo ba tey ñoo ngi am ba ca jamonoy communauté rurale ñun leen fekke lañ fekke wut nag xamuñ te tous te duñ te jéem a wax li ñu fekke kenn mënuñ ca teree wax wala parce que fi la ñu fekk li nga fi def kenn defu ko fi maa ko wax waaw maa ko wax man nii la ma yàlla bindee kii xam na ma
lu bari damay waxtaan ak moom, sama doom la mais damay waxtaan ak moom, mais dama ne ko toujours man sama problème nag man bu yeboo ñépp mën nañoo bañ a bokk ak man vision, mais man li ma gis te yëg ko man dama koy wax, ku mu arrangé jël ku mu arrangé wut foofu laa yem de. kon yàlla na yàlla defal la jàmm dem ba ay pare ne ko du loolu, kii dundut loolu, jaxasoo wuñ mais xam naa ko. yaayam jee ci sama yaayal daan yendu mooy bàjjanam fa la daan yendu xam nañ bu baax a baax xam naa ko. kon yàlla na yàlla jàppale la monsieur le maire. waaw Ibrahima dafa wax lu am solo, ñu gën koo jàpp, muy état amul dara, mais suñu bëggee nag lampe tàkk courant ñëw mais il faut ñuy ñuq ci li ñu am ñun di joxe, état diñ ci def dañu ko delloowaat di subventionné yooyu fan la koy jële mais ci gafakak nit ñi la koy jëlee. kon loolu lu am solo la. Ibrahima yow it yàlla na yàlla defal la jàmm ba lu ñu séentu yàlla bu yàlla tas yaakaar. man nag loolu mënu ma koo ñàkk a wax ndax sama gëm-gëm la, waaye li tax ma jóg mooy daaram boobu asi dëqin ji biñ sos en 1995 te ma bokkoon ci membre de fondateurs yi. tey yaakaar naa ne ñun ñi bokkoon ci membre de fondateurs yi amul ku ci réccu tey, ndax daaram boobu asi dëqin tey jii soo demoon tey ministre de l'éducation nationale di nga ko fekk buñ fa déposé te mi maa ko fa déposé. boo demoon IA tey caaro yi nga dem IEF bu Géejawaay di nga fa fekk turu daaram boobu asi dëqinte maa ko fa déposé. kon yaakaar naa daara jaa ngi dox de, ñi ko son kon rusuñu, waaye ñi ñu ko bàyyee it ñu jara gërëm lañ, muy imaam Alaaji Njaay yàlla na yàlla jàppale ko. gis nga dama ne yàlla na ko yàlla jàppale mu yàgg fi te wa ammaa man yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. oustaz dama bàyyi ma waxul dëgg, dañ ne kuy jariñ nit ñi yàlla bàyyi la fi. Alaaji yàlla na yàlla bàyyi la fi ak ñi nga àndal, ndax nga man mënuma ko man. xam nga lu tax man damaa yor daara mais ku jàng da ngay fay, soo fayul ma dàq la lay def. damaa yor daara da ngay fay de, da ngay inscrire da ngay fay, soo fayul ma dàq la. mbay loolu lay dox de. Alaaji Njaay ngi nii sama doom fa lay jànge, musuma koo joxu ñaar ci moom. aha bari naa fi morom de, est-ce que ñaayee ngi wax ñeneen mën na noo wax. ñaay mu ne ñaaram wàcc na, ñi ci des ak ca daara ja te waruloo wut ak alaaji dara. waaw mais kon pourquoi pas kii duñ ko ñaanal mu yàgg fi, wax leen ne Alaaji Njaay yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. ah waay dëgg waay bu leen buñ soxar waay, ah nit ki buñ soxar waay nag, ah bu ñu soxar, ah lépp moom la, dama ne lépp alaaji la. adiyee daar waaw dina am, ndax gis nga moom mii benn ci man ragal naa ne ñi mu maaseel, ndax ñun ay seex lañ maag moom, ragal naa ne tey boo doon tànn tey dëkk bi ñu ne Alaaji Njaay kan moo gën a nekk xaritam bu ñu nee benn danañ may teg man, ndax ki ma ko tuddee lu mu gàtt am na 26 ans. xam ngeen ko yéen ñi fi dëkk, ñi fi dëkkut laay waxal, waaye kon xam naa ko moom mu xam ma, mais li mu man mënuma ko. kon li ma man mooy ma wax ñëpp nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak ñi mu àndal liggéey bi. kon ñun sant nan ko, ñun bàyyeewuñ ko puso bi mu réer, waaye gàcce gaalaama yéen ñii borom sañ-sañ yu rafet yii. ah kan moo mën a dem bàyyi leen? kenn mënu ko nag. ah lu fi waaye di xugi di rëy rëyal, ah ñii kenn mënu leen a bàyyi de. ah ñaay ñii sans ñoom du dem de. ñaay dama ne sëñ bi, dama ne sëñ bi
sans ñoom dara du dox ah seen sañse yu rafet yi yàlla na ngeen ko sañse te muy yeex muy ëllëg yawmal qiyaam yàlla sànge leen li ñuy wax wurus istirax yàlla mën na ko sax yàlla ko yàlla def te njaboot gi barkeel ndax dooley jën nuñ koy wax ndox alaaji su wootee fii man duma dem fukki góor duñ fa teew fanweeri jigéen nekk fa li ñuy wax ne bépp góor bu baax boo gis jigéen ju baax nga ca Maamor Anta Sali baaxoon na de waaye commandaloon soxna Jaariyatu Laay màggalam gaa ngi waaj a ñëw kon kenn mënul dem sans ñoom loolu la maanaam loolu la yàlla may nag wilaayaat lépp ñoom la ma nekk li ci rek benn waay daa meloon ne Alaaji Njaay yàlla may na ko wilaaya bu ñëwee dañ koy rang pour siyaare gis ko jox ko waaye ma nga am seen soxna si ca kër ga rek bu ñëwee nag ba dallu nag ba jaaxaan soxna si woddu ñëw fekk ko mu tëdd soxna si di ree soxna si di ko ree ba mu mer mu jógaat soxna si jógaat rek mu ñëwaat di ko ree mu meraat waaye ku leen mere di nga fëgg buntu bi de kenn mënu leen a mere ba mu yàgg ndaw si ne ko di ko mbalak ne ko waaw yow góor ñi bu ñu xëyee di la rang yow ngay rang seen na si jigéen si ñoom la de monsieur le maire ñoom la de ñoom xàmmeewuñ maire xàmmeewuñ imam xàmmeewuñ oustaz yéen la de foofu la de rasulullah yi ba mu jàqee ca xuntima tiit gis lu mësta gis nan zammilu nii ba yaayool mu zambil wàcc ak yaayool mu dasir wàcc kan moo ko dalal soxnaam Xadija soxna Xadija moo ne ko yow yàlla du la toroxal sa jikko ju baax ji yàlla du la mas a toroxal yóbbu ko ci nijaayam ku ñu wax Waraxatu ibnu Nawfal ne ko xoolal ma kii lu ko jot ndax daa ñëw naan sàng leen ma te xaw ma lu ko dal Waraxa xool ne ko kii day la dikkaloon naamuus Muusa mooy Jibril moo ko dikkal ab yonent lay doon moo dalal xelam moo tax yàlla tudde leen sakan jigéen xamoo sakan la ci alxuraan sakan la góor su tàngee ci këram su tàngee fa muy jógee fa muy liggéey bu ñëwee jigéen a koy dalal kon jigéen ñi gàcce ngaalaama yéen yàlla na yàlla jàppale leen lu fi dox yéen la suñu laajee yéenay njëkk a joxe parce que attention de demee nii léeg-léeg ma wax ko ne màggal gi du neex nag ñu bari mais jigéen ñi la xam nga lu ko waral mooy ni ngeen defe waate yéen ba dem ba ne màggal gi ku ci cotisé wu doo bokk ci ndawtal loolu yëg nañ ko ñun di dañuy informé de loolu itte la stratégie la pour dajale laaj xaalis boobu parce que yu mel nii xaalis a koy def am leneen lu koy def ngeen am ci taxawaay bu mat sëkk kon yàlla na yàlla jàppale leen sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo ngi leen di ñaanal njaboot gi yàlla na yàlla barkeel njaboot gi lu ci waay man ren yàlla na yàlla def déwén nga man lu ko ëpp yàlla mën na ko ku ci sa boroom kër yor benn yàlla na am ñaar ku ci sa boroom kër yor ñaar yàlla na yaa am ñett ku ci sa boroom kër yor ñett yàlla na am ñeent wax leen amiin amiin sëriñ mais noonu la mais xale yi vraiment xale yi ñu ngi leen di ñaanal ni ko chef de village waxee
chef de village ni mu ko waxee lu am solo la nañ leen ñaanal ndax ñoom ëllëg ñoom la ñun ana suñuy baay dem nañ léeg-léeg moo ko jàkka ji mu ne xoolal sàppe kanam bi yépp ña fi daan nekk kenn nekkatu mag ñee fii des ñoom Cheikh a fi doon des ku baax a ngi woon noonu xam nga Tafa sax mu ngi wax mais dese na xam qualité papaam xam nga nit ku nite ku la gën a teey moo la gën a nite te ñëpp mënoon nañoo seet ku teyoon la ndax ñun fi dee wax ne min Allah nee na tey yoonu yàlla la soo ca jaaree rek egg waaye mun a yàkkamte yoonu seytaane la te Cheikh ñëpp xamoon nañ ne ku teeyoon ku daloon lu ko pesé la woon problème bu mën na ñëw mun na toog affronter ko wax ak yow dal ba sa xel del siwaat kon yàlla na yàlla yërëm ko ak mbooleem ñi dem ñi leen tuddee ñun ñëpp dem waaye yàlla na yeex kon bis bi daal sañ alaaji mu gudd mu gàtt yàlla nañu koy teewee déwén fii ak déwén yàlla bu fi kenn manqué lu ci waaye mën yàlla def nga mën ko déwén xam it ñu ngi leen di ñaanal niñ koy waxe ndax xam ngeen ne yéen ëllëg suñu fi nekkul yéen a fiy nekk yàlla na yàlla defal leen jàmm lii daal mënuñu ko woon a ñàkk jàllale xëy na lu ci jub yàlla la waaye lu ci dëng it manqué fasaaxa la ak manqué xam-xam mais amoon nañ yéene wax lu ëpp li ñu wax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla def jàmm ba déwén ak jàmm incha allah. yaa oustaz naa yàlla fayal kàddu yi rafet na mat na am na njariñ macha allah. léegi fi commandant jóge ma Yacine Fall waaye oustaz maa ngi ñëw waaye alaaji dane ma sëñ daam mu baax mii toog di doomi Serigne Cheikh Amsatou Lo bis bi ñu defee daaw cérémonie bi Senghar xam naa sax bala may pare ñu jàpp ko dañu jàppoon le 10 janvier waaye alaaji nee na ma sëñ daam mu baax mii moo ko wone ko le 10 janvier mooy siyaaru déndé yi te xam nañ sëñ Mandoumbe nu mu toll ci dëkk bi xam nga loolu mooy dëgg-dëgg baax nee na jàppaat na le 17 mu ne ko le 17 day tombé Kazu Rajab kon bis bii le 3 bu ñu ko defee mu réussir nii grâce à moom kon ñu ngi koy sant ba di ko gërëm yaakaar na dëkk bi xeebul dëkk bi jox na leen cër bu mat sëkk waaye kum gis man sax man damay def benn émission bu ñuy wax toolu àllarba léegi su ma gisee danaan ma yow àllarba ngay bay léegi baax sëñ bi dafa baax loo yal na ko yàlla fay waaw sama nijaay nee na waaw nee na da ko woo ñëw mu ne nga jàppale 10 mu ne dégg naa ko mu ne du am ana numéro Allah Njaay mu ne ko mi ngi nii mu ne maa koy woo waaw mu ne man duma ko woo mu ne man mi maa koy woo déndéy du ngeen bokk ak moom bis déndéy kenn du bokk ak moom bis fekk du maag du sangu fonk leen seen bis ba déndéy jàll wala ngeen jiitu déndéy jërëjëf loo oustaz wax nga lu am solo nag danga dugg ci ñoom ba ñuy maare nga dugal ci wujj loolu moo ke nag daa am ndaw soo day jël taxi romb armeel yi fekk fa lañ sul wujjëm su rombee armeel yi du mooyu di biiñ di ci poto ñu ne ko waaye safar bi ne ko lii lu mu doon mu ne ko suul fii beneen bi ci dolleeku tam wax nga ci daa am benn waay mel ni bab gisee ne jabar ji li nga togg tey dara néew fase naa wàcc naa la commencé takki bagage ëmb yi mu bëgg cee génne ñu naan nooy def mbootaay gi nga jiite nooy def mbootaay gi boo demee nooy def daw si ne ko luy sama yoon ci mbootaay xanaa wëccoo ma kon ne takki bagage am bi nga xal mu ne ko jarul nga xal de neexum sebet day ñibbi de mooy jabar ji neexum sebet moo tax koy man
kon nag jërë ngeen jëf affaire wujj yi oustaz da doon kaf rek waaw oustaz sant gi nga sant Alla Ndiaye nag ñun ñëpp nga ko defal ndax man laa ne dama dem daara Hizbut Tarqiyyah booba aatu mi ngi fi ànd ak soxna maam Isa aatu ne ko nang ma gane si te indi mbooloo mu bari soxna si ne aatu dafa xéer waaye nañ yóbbu 19 places ak oto bu ndaw bi ñu yóbbu 19 personnes ak oto bu ndaw bi ñu dem toog waaye Hizbut Tarqiyyah yëpp commission culturelle commission d'organisation Hizbut Tarqiyyah ñëpp toog ci ëtt bi ñuy waxtaan ñu jox ma kàddu gi ma wax ba pare aatu ne ma yow ku la formé ma ne ko man daayira mu boobu accident mu ne ma ñu xawma ñuñ doon waaye roy rek ci Hizbut Tarqiyyah wax ma loolu kon li nga wax ni Hizbut Tarqiyyah ñi mu formé ñi daara mu boobu accident formé ñu nekk membre fondateur yi ba lii ñëw tey kenn yéesu ci fa nga nekk kon nag loolu alaaji ndono loolu yaa ko fi dese yor ko te matale nga ko yàlla na la fi yàlla yàggal barke borom Tuubaa niñ la taamoo ba jox la daara ji jox la mu baw asidixin jox la jumaa ji yàlla na nga matal lépp ci barke borom Tuubaa kon nag dañuy jox kàddu gi Moodu kuréel lo ma nga nale soo gisee waaw Arona Ndiaye laa bëgg a présenté alaaji sonal la ma ci Arona Ndiaye ana Arona Ndiaye si Arona kaay Arona damaa bëgg ngeen fottasu ko bu leen tàccu nag waaye nañ fottasu Arona kul duy sangu de waaye lu waa duy sangu yi def mu joxe Arona mii dañoo wax ne nañ ko présenté mbooloo mépp ñu xam ko moom nee na dëkkul duy sangu waaye daa sopp dëkk bi lu ñuy laaj pour duy sangu dana ko joxe sëñ Alla Ndiaye mii ne ma Arona na taxaw ba ñëpp gis ko caméra yi jël ko ndax moom exemple la ndax mbirum sëñ Tuubaa kenn du ko seetaan ñëpp doon nañ laaj Arona bi ñu dugalee ay jaayanteem ci biir groupe bi ci commission bi kan mooy Arona ngi nii yéen ñu ko xamul ñëpp xam leen ko ngeen ñaanal ko mu gudd fante weer waaw Arona duy sangu la dëkk Baye Jib Aram miñ ma tudde déedéet jël micro Baye Jib Aram miñ ma tudde nee na Jib Aram miñ ko tuddee Moodu Aram mooy magi Jib miñ ma tudde mooy magi Jib miñ ko tuddee Moodu Aram ak Jib ñoo bokk ndey ak baay Moodu Aram ak Jib miñ ko tuddee ñoo bokk ndey ak baay Arona mii moo jabeel seen ñaari baay bokk ndey ak baay Arona moo jabeel seen ñaari ndey bokk ndey ak baay mu ne mag sama xalifa mu ne ko sax sama xalifa damaa bëgg nga xam ne day sangu laa dëkk nga xam ne day sangu laa dëkk lépp lu fa xew rek luñ fa yëkkati rek nang ma ko wax soo ma ko waxee lu ma ca war danaa ko def bi mu ko waxee màggal gi mu ne ñaata la ñuy cotiser ñu ne ko 12000 nee na 12000 yaa ngi ci appareil mu dindi ci poosam jox Alla Ndiaye affiché nañ ko Cerno xoolal li ma jaaxal ci màggal gi nag màggal gi man li may yéem mooy ñett ñi nga xam ne ñoo téye bësu màggal gi ñëpp sama oustaz seet loolu ñett ñi téye bësu màggal gi ñëpp samay doomi nijaay lañ Pape Gisee Cerno Sengar barke borom Tuubaa tey ma bari xaalis sëñ Modou bismillah a'uuzu billah inna waliyillah wa rahmatullah bi sëriñ Ndaw Loom sëriñ Seex dafa wax ne sama lépp fépp fu mu nekk awma fa kàddu ci kàddoom la yow ba pare dafa am ñaari kàddu yu ñu wax kàddu yooyu ñëpp bàyyi ko xel mooy dañ ne mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñaari kàddu yu gàtt ngi noonu waaye yu am solo la njëkkewuñ ne mbokki taalibe yi kon dafay mel ni nit bala moo doon ab taalibe day doon ab jullit pare door a doon ab taalibe kon jullit mooy lépp fii ñu toog nii ay mbokki jullit rek a fi taje
li tax ñu jël kàddu gi di na hôpital Jannatu ak damm-damm lu mu mënu ko sëriñ juróom yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ba mu tëddee tax ñaari at te mooy ab taawam kon suñ dajee fii ni woote ne ay jullit lañ te jullit bu ne sañ naa dimbale moroomam kon nañu dajale xamante ne bii dañ koy dimbalee di jox kàddu gi sëriñ waaye maa ngi ñaan bu koo xamante ne bii yaa ngi wuyoo ne ab jullit nga ñëw fii dimbale sa mbokkam jullit te xam ne li ko gaar mën naa gaar ku ne te jullit bu ne amul loolu mbokk jullit kon wuyu leen sëñ bi nee na moo ci tàmbalee ñaala wa barakaatuhu nee na ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kétti nag yu gàtt lay doon ndax lii sëñ Modou wax loolu moo nekk ndax moom mii ñoo bokk bàyyi te nee na yi déggal na ko te nee na lépp lu mu leen ci wax itam dëgg rekk lay doon ndax ab jullit bu ne war naa rus yàlla di wax lu dëgg ndax yàlla kenn ku nekk dana wéet ak yow ba nga defe ne yow képp la bindoon kon nee na ku fa yóbbu lu dëgg foofu ak réccu dafay am te nee na réccu tam day wees kon nee na lépp lu mu leen wax ci sëñ Modou mii lu dëggu la nee na fu mu ko ne dem fa nee na foofa day daal dem ci saasa ndax nii mu toog nii nee na su ko yónnee woon Ndakaaru ci guddi gi lay dem te du ne ko jox ma paas du ne ko dem kañ lay ñëw te nee na loolu nag yàgg na ci moom nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax nag xam ne fii mu nekk nee na nun la fi nekkal ndax duy sangu gii dafay dëkk boo xam ne nee na taalibe la dëkkub jullit la nee na dëkk bu neex a nekk tam la ndax ñoom ñii day ay góor yàlla lañ te ñu jub lañ tabaarkalla ñu ngi leen di ñaanal bu baax nee na xooluñu benn sëriñ jàpp nañ ne ku sëñ Tuubaa seexal ku ne yaay seenub sëriñ te nee na ñëpp lañ ci yemale nee na yemut ci ngaabu dong nee na tam yemut ci li wër ngaabu nee na loolu li ci firnde mooy nee na sëñ Saaliw mi fi nekkoon am na fu mu tegoon dëkk bii di Touba duy sangu nee na loolu wax na ko ci kanam sëriñ Seex Lo ñu dem fa di waxtaan ci moom ca Màgga nee na kere bi sëñ bi waxtaanee ba tudd duy sangu nee na sëñ Saaliw daa muuñ daan ne dëkk boobu dey la ma doon yéene mooy yóbbu fa sama jëmm yandu ak ñoom fanaan ak noonu muy sëriñ Saliou Mbacké kon nag boobu yi dëkk ku fi nekk ku ne boo nga góorgóorlu te xam ne jàmm rek moo fi am ñu ngi leen koy ñaanal ñaanal ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw leen xamal ne bis bii nañ ko gën a jàpp ndax yokkute képp lay doon ci dëkk bi nee na moom nag li mu leen di xamal nee na lépp luñ fiy jëf muy daayira muy lu jëm ci dëkk bi nee na mi ngi ñaan day ñu yëgal ko ba la ñuy jëf nee na mu man ko ba jëf ko nee na loolu yéene ko incha allah kon nañ ngi sant ñëpp di santin maire bi ndax li ñu wax ci moom nee na moom boppam lay defal bii fi la dëkk kon buñ ko falee lu mu fi def boppam la ko defal kon nag ñu ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorlu gën a xam ne daal lu mu fi def rek boppam la ko defal ñu ngi koy ñaanal baax nag ci dara ji Sëñ Tuubaa yàlla yokk ko yokk ñu mu àndal ñëpp jërë ngeen jëf nee na waxtaan wi jërta baril nee na da ciy teg tuuti nag muy Seex Sàmb nee na ku ne xam ne diggam ak Seex Sàmb
ndax Cheikh Samb bi mu mën a dee ba jógee fii fële la jëm ci moom di waxtaan ak moom waxtu wu ne dama la gëj gis nee na léeg-léeg sax day gëlëm sax ba waa kër gi dañ koy téye waaye mënut toog ñaari fan woo xam ne ñëwut fi moom ba muy manit fu mu toll di ko woo téléphone loolee nee na du ko fàtte mukk mi ngi koy ñaanal di ñaanal ak njabootam Moustapha mi ci mag yàlla defal ko jàmm ak mboolem ay doomam doomi Cheikh Samb ak i rakkam yëpp Ibrahima Samb mii ni jaay Ibra ndax Ibra mii itam taxawaay boobu rek la taxaw lépp lu mu soxla bu ko ne defal ma ko fa saasa mu def ko loolu moom jarut di leeral ni ngi nii xam naa kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi ñaan yàlla ci dara ji Sëñ Tuubaa bis bi yàlla na del sa jàmm fekk ñu fi ak jàmm ak xéewal ak naataange ak gëm Sëñ Tuubaa nag ndax ñoom day nekk taalibi Sëñ Tuubaa nekk ci soxla Tuubaa jëlal noolu soxla wuñ ko Mbàkke mi dëkk bi def na ko fi duy sangu sëñ Aliou da leen a bëggoon lool di leen indil jàmm di leen yéene jàmm di leen jox ay xiiwal kon nag moom mii bu fi toogee war nañ koo jàpp war nañ koo ñaanal waxat ndax moom itam taxawaay bu rafet la ndax sëñ si am yi magam nooy na noonu la ko def xam na ne lu xew ci tuuti moom mii la ko yebal kon nag jërëjëf Mbàkke nee na nga ànd ak sa mag te xam ne léppay baax jërëjëf loo cey loo matale na sëkk masha Allah yow itam yàlla nga fi yàgg te sëñ bi nee na lu xew duy sangu lu ñuy laaj nañ ko wax jigéen ñoom ne leen ndax da ngeen di jël kàddu ñu ne ma suñ kàddu genn la jox nañ la ko santal ñu alaaji nee na musuñoo werante ak yow musuñoo jooyoo ak yow musuñoo def lu leen naqari loolu la muy maañ fat jo wax ne ma ñoom duñ jël ndax dañ leen